vidéo bo xamni dama am lumay ñaan ma nga yëkëti sama loxo di ñaan yalla képp ko xamni vidéo bi ñëw na ci sa téléphone nga jël ko bañ ko yémalé ci sa téléphone mais nga jox ko sa benen bokkam julit wala yenen bokk julit yalla na yalla dogal yawmal qiyam ñun ñëpp ñu dajé ci aljana képp ku jël vidéo bi sanni ko ci benen téléphone mbokkam julitam yalla na yalla dogal yawmal qiyam yalla niko kay duggu aljana ci sababu vidéo ba nga sanni won ndax kanka sanni won kat liggey na ci aljanam duma ko duggal aljana yow dila setan limay wax mbokk juliti daf ma ñor té amna yaakar nak ni ñor na yalla lima lay waji netti yonnatu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moko wax sahaba yi bo demé ci sahih al bukhari ding ko fekk bo demé sahih muslim ding ko fekk kon hadith bi kon bul khalat sax di sikki sak ndax yonnatu bi moko wax wala yonnatu sallam waxuko nim wéré ni yonnatu bi alayhi salatu wassalam yalla ko yoni ni la wéré ni yonnatu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mo wax wax ji malay waji netti wax ji moy lan kenn ci sahaba yi ku ni tuddé samurat ibn jundub dafa netti koku ci ñi daan and ak yonnatu sallam ci la bokk nena yaronte bi alayhi salatu wassalam ci ay jamonom yaronte bi daan def buñu julle fajar ba pere yenn saay yaronte bi sallam dal di wax sahaba yi ni len ku nekk ci yeen nama wax bi lan la gënt gaay diko netali lan lan gënt nena ñu am ben bis yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mom ci jëm bopam bimu julle suba ba pere jakarlok nit ñi dal di ni len kay len tay ma netali len man bi li ma gis deglu bu baax sahaba yepp deglu yonentou bi alayhi salatu wassalam ni len biik dama teud ba ci yag ñaar ci mbinde fi yalla yi dal di ñew yema ci ay nelaw bin ma yewé ma laaj len ñu ni jogal dañu wara am fun and ak yow dem fa neena ma and ak ñom neena ci bir dem gi ndon dem neena biñuy dem ay mbir yu yeme la yonentou wassalam tuddu ni gis nañ ko ci yone waye amna ci benn bo xamni mo nu gëna ñor tay ji ci sun jotaay bi yenen ya ci dis man na am ay jotaayam bis bu joté rek ñew ci insha Allah yonentou bi sallam neena biñuy dem ci yoon wi gis nañ ay mbir yu yeme neena bokk na ci mbir yiñ gis moy dem nañ ba ci yag gis ben way bo xamni mo ngi teud jaxaan ndong gi mo ngi jël tek ko ci suuf kon dafa jaxaan kon yonentou bi sallam neena am keneen kuko tim yor xeer wo xamni xeer wi reuyay bi foko nat romb na fa xeer wi reuyay bi neena waaji nga xamni mo tim koku jaxaan day yekati xeer wi ba ca kaw door ko ci jebi neena bop bi dal di tass Allahu akbar yonentou sallam neena mani subhanallah wayen li lu mu don neena ñaar ñim andal lay wax ni wayen li lu xew lan la neena ñu ni ma demal neena ma dem amna yeneen yonentou sallam gis yu yeme yoyu taxuno juk tay inshallah taala man na am bis dina ñew ci in qadara allah lana al baqa wal liqa yonentou bi sallallahu alaihi wasallam neena bima deme ba laaj leen li lu mu don neena ñu ni ma ñaar ñi nga romb kenn ki jaxaan kenn ki jël xeer wi neena xeer yi bu ko doore ci bop bi day tass xeer wi dal ndaw beureum waji dal top xeer wi ba dajat xeer wi neena bu ëndé xeer wi fekk bop bi mel nam melon bam ko dooragul xeer wi bop bi dara sikusi neena mu doorat xeer wi neena non rek la dëkke ak mom neena ñima andal dal dinima ko ke nga gis mu jaxaan morom ma tim ke diko dooru xeer sa bu ko dooré bop bi toj mu daw jëli xeer wi ñëwaat bop bi defar mu doorat ke ci degul bax yaronte bi sallam ñaari gaayim andal neenañ ko koku li waral ñukay def lolu moy kana yanamu anis salawat Allahu akbar la ilaha illallah nenañ ko koku bu waxtu julli musa na jot waxtu julli du ko jaral muy dag ay nelawam da dan nelaw ci bir waxtu julli diko dekk nak la ilaha illallah mbokk yi dama bëgg man mi di wax ak yow mi nga xamni yow vidéo bi mu ngi ëkk ci yow nga koy xol ci sa téléphone nan len dugg roq man kan ñun ñepp ñu xol ndax ñun nin wara nekké ak julli juroomi ñongi nekké ak mom nonu wala det tay ñewuma pour wax ak ñi nga xamni duñ julli ñi nga xamni duñ julli tay ñewuma pour wax ak ñom donte ñoñu dañu wara wax ak ñom waye tay ñewuma pour wax ak ñom ñi ma ñew pour wax ak ñom moy ñi nga xamni julli respecté wuñ ko ñu ngi julli d'accord mais respecté wuñ ko té nak bo xolé alcorane karim li ci yalla wax tekku ñi nga xamni respecté wuñ julli yalla tekku ko ñi nga xamni duñ julli fofu ñi nga xamni duñ julli yalla da leen jël ñom melni ku lem seen dossier rek tek ne ni len nak ba ngeen fekk sima fi waye bari ana ño xamni ño ngi julli ay aya nek ci wir alquran waye julli gani julli ñom la aya yoy di tekk andal ak man ñu dem ci wir alquran tuddi te ñewat yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala fele buma juumul ci suratu maryam yalla bimu fa limé aw nit bu baax ay gaay yu baax
ba jeexal yalla dani fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fa sawfa yalqawna ghayya. Allahu akbar. Yalla ni nak ñu bax ñi bi seeni jamono jalle da am ci seeni seut ak seeni nit ño xamni da no ñew seen ginnaw sank julli top seen banexu ba ken yalla ni ñi bu ndaje ak man ghayya la leen di duggal safari woni tudde ghayya. Allahu akbar. Abdullah ibn Abbas limi firi aye bobu dani ma tarakuha walakin salluha ala ghayri awqatiha. Abdullah ibn Abbas neena gaay yi yalla wax fi bayyi won julli de mais dañ doon julli ci waxtu yo xamni bokut ak waxtu yi wara julli dañi xaar bo waxtu wa jall ñu doora julli. Subhanallah. Imam Suyuti bimi tek ghayy Imam Suyuti neena wadin fi jahannam ba'idun qa'ru.